nekkoon nen nañ ko jàng du gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène bi sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel ñu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seen i laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seen i àq ak seen i yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. 2 secondes te notifié woo ko infraction ay principe xam nga liberté c'est principe fondamentaux constitution yamuñu liberté yëpp yamuñu doole mais droit ak liberté yi yamuñu doole liberté nit d'aller et venir liberté d'aller et venir am mënoo ko mukk utiliser sans texte ça ne peut pas être déduit de principes qui n'existent même pas parce que boo leen waxee ñu naan ce sont des principes de maintien de l'ordre mais nee leen léegi ubbi leen benn texte wala ab jurisprudence boo xam ne yéen principe yi ngeen di wax am na mënoo leen blocus kër jàmbur mënul nekk te blocus boobu boo ko seetloo man dem naa fa avec un huissier de justice j'ai demandé le commandant bi fa nekk ma ni ko bon yow est-ce que am nga texte boo xam ne parce que il fallait attaquer le blocus ma ni ko est-ce que am nga texte bu la may ngeen ñëw ñu ko doon Ousmane Sonko kenn du dugg kenn du génn huissier baa ngi taxaw di note mu ne ko non aw ma texte est-ce que justice moo la ko sant mu ne déedéet est-ce que y a un acte administratif du préfet mu ne ma déedéet fan nga ko defee mu ne ma ce sont des instructions et c'est le mot moom figuré ci kii bi ce sont des instructions de la hiérarchie maanaam ñi ñu yilif ñooñu ko sant ma ne ko ok léegi quelle est la durée prévisionnelle mu ne ma xaw ma durée indéterminée waaw lii su amee ñu bàyyi ko fi comme passif Macky Sall bàyyi ko fi comme passif mais le prochain président soxlaatul justice pour tëj la da ngay xëy suba mu yónnee leen ñoom ñëpp joxul sax bu boobaa armée parce que ñoom bu ñu daanoo soxlawul armée ndax kenn bu ñu génnee di yuuxu kenn du leen faale ñetti ASP rek ngay teg seen buntu kër yi ni leen résidence surveillée pendant 2 ans kenn ci yéen du génn à durée indéterminée vous représentez une menace pour la maanaam amul instruction xam nga boo gisee mu sonn Ismaïla di la ko wax naan la tëj Antoine Diome nangu laa wax moo signé kayit bu ñu signé amul ministre de la justice signé wul papier gouverneur signé wul papier li blocus bi ñu def Casamance parce que yamuñu ci blocus kër Ousmane Sonko blocus lañ def Casamance un blocus territorial très grave depuis le 4 juin gouverneur nee na am na ay yoon bu jëm di lu ñoom Wulampaan yoonu Sédhiou beeg yooyu nit ñi dañ leen a may ñu circuler de 8 heures à 16 heures 8 heures ba 16 heures su jotee oto dootu fa jaar dañoo tëj Casamance instant bi tëj Ziguinchor lañ def ak tous les axes yoo xam ne daf fay mener depuis le 4 juin mu ne ferry bi kii bi bateau bi dootul dem di dootul dikk Dakar dem dikk yëpp arrêté nañ leen Ziguinchor donc y a un blocus chez Ousmane Sonko mais y a un blocus
de toute une communauté à Ziguinchor. et des personnes qui se font arrêter ñi nga xam ne dañuy dugg Ziguinchor na ñëw wala ñu fi Ziguinchor dinañ la arrêter fouiller la xool foo jëm. On se dit pourquoi et depuis le 4 juin tey tabaski Ziguinchor ñu dëkk waa Casamance duñ dem tabaski. parce que booy dem tu risque ñu jàpp la. soo jéemee ñëw Dakar dañ lay jàpp. ba pare heure yi ñu la may pour nga voyager bu la fekkee duggoo ci dëkk bi bu 18h jotee 19h sa oto ñëw sa oto day fanaan foofu ba suba lii la gouvernement di nekk di def ñëpp yëg ko ñëpp xam ko et tout le monde léegi waa Casamance xoolal le sentiment qu'ils ont on les accuse de rebelles ku sant léegi Dakar ku fi traîner sant Casamance ci bu jege manifestation jaat am na sant yoo xam ni kenn dootu ko fi sant tout de suite gis nga ki ñu fi jàpp bërki démb mu def ay rasta tey liggéeyee kii ñu présenté ko comme agent ñu présenté ko comme un ku yor pistolet di ñetti fan la ko juge déglu daal ni ko demal ñibbi. On en est là, c'est très grave ce qui se passe. Il y a blocus que Ousmane Sonko, mais il y a quelque chose d'insidieux qui est en train de se passer avec ce gouvernement. Moi, prendre les populations casamançaises en otage, en faire une zone d'exception comme nous def ay Irak ak Abu Ghraib ak yooyu, c'est que Macky Sall à un niveau inférieur, mais il est en train de faire ça, hein? C'est-à-dire une zone de non-droit d'exclusion te xoolal rébellion bi ni mu gënoon metti Casamance. mosoo dégg loolu am na fi. Rébellion bi ni mu metti woon léegi ñoom rebelle ba mu mettee defuñu ko léegi tey lañ ko soog a commencé def te jusqu'à présent mënuñu laa jàppal kenn nag koo xam ni téye nañ ko donc ce qui est en train de se passer yàgg naa ko wax mooy la militarisation du maintien de l'ordre. Le maintien de l'ordre est militarisé au Sénégal te li ko yokk mooy les instructeurs israéliens yi Macky Sall lëkkaloo doole parce que l'esprit bi ñuy demee mooy territoire palestinien yi la fa nekk bu ñëwee ils appliquent les mêmes règles. Xam nga vous êtes couvert par l'impunité très rapidement vous utilisez les armes à feu amul règle parce que ñoom li ñu xam mooy Palestine boo fa duggee lu la neex ngay def seen police militaire bañ nañ ko police militaire lañ koy woowe bu ñuy intervenir ñaari yoon la ñuy dóor lacrymogène du ñett après ay bal la rek voilà où on est lii moo tax armes yi gaaw a génn ñuy tiré benn policier mënu laa wax ni il était en état de légitime défense amul benn policier mosuñu la blessé depuis 2021 mars 2021 manifestant mosul rey policier mosul rey gendarme et heureusement. mais am na ku ci blessé quand même ci kii yi nga xamante ne passé benn blessé maanaam ñun bu doon léegi manifestant yi ay armes lañ yor. ci kan lañ koy jublu. ci policiers yi kay. ci policiers yi ci bëgg kaw loolu ngay def mais ñun ñooy dëkk boo xam ni malgré mais France bu manifestation amee mais y a des blessés chez les forces de l'ordre. Oui, parce que ils sont. fii kenn li fiy gaañu force de l'ordre bu ci faatu ñoom ñoo la mbëkk ci seen biir accident la mais malgré tout l'esprit c'est de créer un cadre juridique propice à la dissolution de Pastef en inventant li ñuy wax la grande fabrique de terroristes xam nga ku dëkk Mali xam na lan mooy terroriste. ñuy vivre terrorisme xam nañ ko ñi ko nekk ci Sahel bi xam nañ ko mais boo demee ba considérer un cocktail molotov ak bombe ñooyam de même nature moo lay wax ni ce gouvernement perd la raison et peut-être on viendra sur li policiers yi defoon dans le cadre d'incriminer encore une fois Pastef pour fabriquer sa dissolution peut-être dinañ ci ñëw mais ce qui est en train de se passer les démocrates de ce pays les juges les magistrats yu intègres yi ñi nga xam ne ñoo yore droit de l'homme war nañ xool li xew Casamance actuellement xool li xew kër Ousmane Sonko xam ni c'est un passif beneen président bu ñëwee def ko beneen partie du territoire ñëw mere waa Louga def leen ko bëgguma tudd parce que xam nga fi ma jëm nga joxe ko xam nga daal di jël une partie du territoire ethniquement composée par le leader nga ni da nga ko koy def dina jur leneen et c'est très dangereux